xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Ardo Gningue di akub activiste bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal waa DIC daal dinañuy lancé akub mandat de recherche jëmale ko ci jëmmam. lu sabab nag waa DIC daal di amal li ni mel moom mooy que ne ginnaaw ba mu amee akub jàppante ci diggante député bii di Amadou Ba ak chroniqueur bii di Badara Gadiaga ci jàkkaarloo biñ wees kookee di Ardo Gningue dafa amaloon akub publication te ci publication boobee Ardo Gningue dafa traité woon Adji Sarr de prostituée maanaam akub caga waaye tamit dafa traité woon kookee di Ousmane Sonko que ne akub client la woon bu doon ñëw di nemmeeku Adji Sarr li ni mel nag moom moo sababoon ñu jébbaloon akub convocation kookee di Ardo Gningue ngir mu daal di ñëw daal di layoo ci kàddu yu ñaaw yooyee mu bindoon waaye nag kii di Ardo Gningue ginnaaw bañ ko convoqué ci jeudi démb bi ñu génn kookee di Ardo Gningue demul woon daal di uyu convocation waaye nag ginnaaw ba li ni mel amee ba noppi dafa amalaat beneen publication di xamal sénégalais yi que ne dafa daal di tànn liberté moo ko gën a ñu daal di koy tëj ci dëkk boo xam ne amatut akub droit ne réewu Sénégal nekkul état de droit te ne li ni mel moom moo sabab ñëwul woon daal di uyu ci convocation boobee ñu amaloon jëmale ko ci jëmmam. li ni mel nag moom moo sabab ñu bëri daal di njort que ne kookee di Ardo Gningue dafa daw daal di génn ci réewu Sénégal ba noppi daal di fësal publication boobee waaye tamit loolee daal di nay sabab waa DIC daal di lancé akub mandat de recherche jëmale ko ci jëmm kookee di Ardo Gningue di akub activiste bi nga xam ne kenn dootu ko présenté ci réew mi di Sénégal. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.